ñoo nekk ci biir géew bi ndeysaan ñooy bëre 8e combat bi waaw mi ngi noonu abi bi sifle na ndeysaan génn seen diggante boobu nekk 8e combat ci biir géew bi di dox ci diggante ak Mady bu Sap ak Boy Bissau Boy Bissau moo féete càmmoñ Mady bu Sap moo féete ndeyjoor boobu nekk 8e combat bi ndeysaan buñ fa jógee dinañ ci combat spécial bi di dox ci diggante appliqué ak John Kara waaye yéen a ngi am Boy Bissau ci biir géew bi ak Mady bu Sap attention Boy Bissau cokkaas na léegi arbitre mi ngi naa leen bëre leen Mady bu Sap Boy Bissau attention Mady Boy Bissau cokkaas na léegi tamit waaye dalut attention Boy Bissau sànni na léegi Boy Bissau Mady bu Sap attention ñi nga jàppante baaraam diggante Mady bu Sap ak Boy Bissau attention Boy Bissau daa bëgg a songu daa bëgg a juwaaloo adversaire am Boy Bissau Mady bu Sap boobu nekk 8e combat ci biir géew bi attention jàppante nañ génne dewaat arbitre bi mi ngi naa leen bëre leen Mady bu Sap Boy Bissau attention combat bi waaw Boy Bissau galaaj bi da koy sonné tekki na ko Mady bu Sap Boy Bissau attention ñi nga jàppante baaraam Mady jël na ko Mady jël na tànk ba waaw Mady daan na ko Mady bu Sap daan na ko la ilaha illallah Mady bu Sap daan na ko waaw mbëri Guinaw Rail ba daan na ko doomu Guinaw Rail ba am na ndam Mady bu Sap la ilaha illallah jël ba reena Boy Bissau daanu na